ilal xadim minal xadim maal xadim barkeb Touba ak borom dëgërloo Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina dongale Baye Fall Dieng wakkaana xan ñu dikkaat ci troisième partie bi ci Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ak weeru koor Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ak toggi ndogu inshallahu rabbi tey wax ne sañte ñu Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ci biir weeru koor ak ndigal li nga xam ne moom la ci am. Baay Cheikh Modou Fatma nettali na ne bis dañoo toog ca Thiès ba mu yàgg Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina daal di génn daan ne doom dem leen ca gaar ba gàttandu Modou Moustapha Mbacke ma ngay ñëw te boobu sëñ Moustapha Mbacke yëgluwul waaye xam ngeen ne Cheikh Ibra bëgg gi mbëgg Serigne Touba ak yëg gi yegg na foo xam ne lépp loo xam ne dafa bokk ci Serigne Touba bu ko jubsee rek moom ci boppam da koy yëg boobu la am keroog ba daal di yable daan ne dem leen ca gaar ba gàttandul ma Modou Moustapha Mbacke mu ngi ñëw bi nga xamee ne wàcc nañ ba noppi indi seen fasu naari góor yu suur daal di koy takk Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina daal di gestu gis leen ne doom lan ngeen nar ak seen fasu naaru góor yu suur yi ñu ne ko Fall yaa wax Modou Moustapha Mbacke mu ngay ñëw ma ngi ca gaar ba ñu dem gàttandu ji ko mu ne mbaadu loolu moo tax ngeen ut seen fasu naaru góor yu suur yi daan na doom waxuma loolu ngeen jël seen fas yi teg ci doomi sëñ Bàmba ji ñu mbajant mu daanu waxuma loolu daan ne ana sëñ Modou Diop ngeen ñu ne ko Modou Diop ngeen a ngi nii mu ne ana Daawda Ngom ñu ne ko Daawda Ngom a ngi nii mu ne ana sama karawaas ka ñu daal koy indi mu ne takk leen ko ñaari jëmm yooyu ñuy dem ba fee dil si ma gis ñu takku ko sëñ Modou Diop ngeen ak sëñ Daawda Ngom ñu dem ba nee dil si mu ne doom nii la aca dem leen jëli sëñ Modou Moustapha Mbacke te ñëw yéeme gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moom la yéeme keroog bi ñu yeggee ci gaar bi sëñ Modou Moustapha Mbacke bi mu nee cëpp gis leen daa jàpp gémmiñ gi daan ne cëy xanaa saa baay Cheikh Ibra moo def lii ñu ne ko waaw mu ne cëy Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon daal di ciy war ñu indi ko ci kër gi di ko ganale suba ba ngoon jot Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina daal di génn daan ne doom Moustapha Mbacke xam ngeen lu muy wusi ñu ne ko déedéet Fall mu ne fan wee gàtt sëñ Bàmba bëgg ma yokkal ko te sëñ Bàmba xam na ne man Ibra Fall samay sañ-sañ ci weeru koor lay ñëw dara may ko woon lu dul xidma bi nga xam ne ci la nekkoon te sëñ Touba ku mës a gërëm ci xidma bi Cheikh Ibrahima Fall wane biir këram ci la gërëm ndax sëñ Modou Diop Paxa daa ñëw bis ci Serigne Touba daan na ko yow li nga may Ibra Fall ëpp na de xanaa li nga yor yëpp moom nga ko jox sëñ Bàmba ne ko Modou Diop Paxa lu tax nga wax loolu mu ne ko dama gis bu ma demee àjjana ci sa mbaax ak ci sa kàttan ak mbaaxu yàlla ak kàttanam kër gu ma fa gis mu rafet ba mu ko yéem ndax yooyu kër amul fii bu ma laajtee kan moo ko moom ñu ne ma Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ma foog ne xanaa kon li nga yor yëpp moom nga ko jox sëñ Touba daan ne sëñ Modou Diop Paxa loolu Cheikh Ibrahima mayuma ko moom moo ko liggéey te xam ngeen ni liggéey boobu mu liggéey moom la ko Serigne Touba faye loolu sëñ Modou Diop Paxa daan ne Serigne Touba Xaadim Rasul dama bëgg nga defal ma fu Cheikh Ibra teggeeti tànkam ma teg fa sama bos sëñ Bàmba daan na ko Modou Diop Paxa loolu ëpp na ndax Cheikh Ibra dama rëcc waaye dinañ la defal fu mu jaarate ba jàll nga seen pënd ba nga xam ne moom la fa bàyyi moo tax Serigne Touba Xaadim Rasul daan ne dama yoroon sama yëf jàpp ne kenn gisu ko ndeke Ibrahima Fall gis na ko ma jàpp ne ku ko gis tamit doo xam lan moo la cay tax a am ndeke Cheikh Ibrahima Fall xam na nan lay def ba am ca mu mel noo xam ne ku ci ñam dara di nga koy ñaane wax keneen ngir neex gi neex ak tawféex gi ci ne waaye Ibrahima Fall de ñaanut kon sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibra gis na li ne fi man xam na ni muy def ba am ci ba mu ko mosee tamit yaatal na ko ci biir jaam ñépp kon loolu moo tax ñu naan tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe jëmm jooju nga xam ne moo feeñal sëriñ Tuubaa ak njariñ li nga xam ne daa nekkoon ci biiram mooy Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina doon murid bu mag bi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa ñagee yoon wi moom la sëriñ Tuubaa def muy roykaay bi nga xam ne moom la ñu royloo ndax daana wax naan bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma bëgg kon nag kooku Serigne Touba daa digle ñu bëgg ko topp ko te roy ko te li nga xam ne moom la Serigne Touba yor ngor ko di ko def ci jaam ku ci bëgg dara faaw nga roy Cheikh Ibra ndax jëf yi nga xam ne mooy tax jaam bi mën cee mos dara Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ne moo ñu ko wan te it moo wane yoon wi moo tax mu doon wax naa doom du ma wane nan la ak naka la ba noppi di yem ak jaam yi kon nag yal nañu ko yàlla doolee fayal kon ñu leen di jox dig daje incha allah
ba jeneen talaata ji ñëw di ñaanal ñëpp tawfeex ca weeru koor luñ ci liggéey ak luñ ci jaamu saa borom nangu ko saahiran wa baatinan doole Cheikh Ibra di sàkku ñëpp abonné ci page bi tey sàkku bu baax seeni ñaan ak seeni lépp loo xam ne luñ mën a ànd la ngir mën a dëgëral liggéey bi ba liñ ci yéene yëpp ñu am ko ci doole Cheikh Ibra tey wax lu ci jub nañ xam ne ndimbalu sëriñ bi la ak baaxu ki ñuy waxtaanee waaye lu ci dëng na ngeen xam ne bëgg giñ ci am la te bëgg yàgg naa yóbbu jaam ci loo xam ne fugg ko woon kon ñu ngi leen di ñaanal di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal tawfeex ak taysiir doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina jaa ngeen jëf